ci rew mi gën ci ay bopam moy may mo nit ki bax ki président wor ci diko ci ndamar tem ci gaynéem gi mu doon tartal la law la tek ni guddi bi ba ci may mo sox ya nga guddi far ko ni am ndam waye dañ la dekk gor gu bax ki la ñaanal neena la bu wuti téré bu sang dañ ko dekk kuma mori bo ron diga ca ba far ma jani bi nan umay mamam ñak na la sare sama mamay mamam xolal serigne mustapha xuma mi ci gabbe mamam dañ ko may mamam bo ron diga ca ba far dari aram jimbi mbala aram jimbi xolal adi yak ma yar lu mu ci lek bu ge xam nga may mëna waxon na la ko fi ni la bo xoy dekkal xuma say lox may nuyu sama mbak sama xarit bi ma fi fek di jambar jigen bima nawlo muy touti mbay fatal asali yeb xam ko jigen bi fatal asali yeb xam ko ci jambatem ak ci jappale bi nga xamne bi ngeen koy jappale bu jël ay initiative yo xamne day jëmele kanam jigen di jappale njabot man kay nuyu di nuyu suñu president Backe du Gox Adiakani man lay nuyu sama yaay mu fekk yépp suma la nuyo nuyu naa Backe du Gox Basel Assani yépp di nuyu Abdou Gueye maa ngi lay remercier ci dugal bi di nuyu sama chérie Absa moom saay dajee mbégte laa fay jëlee ndax man boo tàggee xuma nga li maa gànn mbiram rek di nuyu fekk ñëpp vraiment ñoom day daara yi sama yaay maa ngi leen nuyu bu baax vraiment sama yaay gis naa leen maa ngi leen di nuyu bu baax a baax voilà mi ngi noonu sama yaay ndeyrama waaw ñu dëkk fokk sama yaay la Adiamaty Ndiaye Adiabitt yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu ci nekk sa tour ak sa sant di remercier papa te gis naa dugal bi kontaan naa trop ndax mot naa la di remercier ñi nga xam ne ñoom ñoo ma gungee muy Bois Soirée ak Elat Diop jàngalekat yi ñoo wante woon tey ci Fun City waaye Bois xëy na fa fajar nekk fa ak man ndax rek yàkkam bi yëpp yi jeex mun maa indi fii waaw taxaw na ma ci ba nga xam ne dama daane sama kàddu rek mu ne ma passeel donc ci fonk bi nga xam ne fonk na ko passeel assemble fonk bi nga xam ne fonk na ko population passeel waaye ci cër bi nga xam ne jox na ko Backe du Gox jox na ko yaayam ñu toog loolu moo tax taxaw ma di ko félicité bu baax a baax boo xam ne gën a góorgóorlu moom ak Elage Mamadou Diop mu vin ñoom ñoo ma gunge ñeneen ñi maa ngi leen bàyyi Fun City ñu yor organisation foofu Babacar côté di jàmbaar tamit ci jeune ñi di xale di jàmbaar fu ma nekk vraiment bu ma gëstoo gis leen sama ginnaaw may rafetlu initiative bii nga xam ne Backe du Gox dañ koy def di nuyu médecin chef ak personnel bu hôpital Mame Abdou bi yëpp di nuyu sama xarit Ndeye Penda état manam moon ko lool sax fekk ko fi di nuyu le médiateur di sama xarit maa ngi leen nuyu bu baax nuyu sama xarit Abdou Dias sama frère sama xarit vraiment maa ngi leen nuyu bu baax a baax mbégte rek laa am suma fi retrouver famille bi yëpp maa ngi ñun ñëpp njaboot lañu benn di nuyu maa ngi koy wax léegi médecin chef bi moom ak personnel hôpital bi yëpp yoo xam ne bés bii bés bu am importance la ci weeru octobre ndax ñëpp xam nañu loraange bi nga xam ne am na ci cancer rawatina canceru col de l'utérus bi nga xam ne moom moo sonal jigéen ñi ak cancer du sein nekk na ñaari cancer yoo xam ne sonal na jigéen ñi lool donc di ci organiser ay activités de sensibilisation di ci profité woo jigéen ñi ñu ñëw ñu consulté leen loolu nekk na loo xamante ne lu amal amal leen population bi la ndax ku nekk xam nga ne rôle jigéen ci population rôle jigéen ci réew waaye rôle jigéen ci njaboot jigéen dafa war a wér guddi fan parce que lépp ci moom la wér moo tax li ngeen di def mu am solo lool ma di leen di félicité di leen di encouragé di ñaan ñëpp muy relayer responsable yi autorité yi yëpp ñëpp dugal si seen loxo jàppale Backe du Gox ndax gis nañ bi ngeen commencé seen liggéey ba léegi macha allah
amna lu bari lo xamantene yeen ngoy apporter communauté jigen ñu wérul ñi tout tanki violence nga xamne da ci am ak yoyu amna lu bari yo xamne yeen ngoy gérer ci biir quartier yi ñaar ak ñett yeguñu lolu nek lu am solo te man wax na ko kérok bi ngeen ñëwé bureau ba bëgg na ngeen gëna duggal seen loxo ci li nga xamantene moy tout tanki ndax ñom la président de la république denk té ko xam tout tank xamné mom moy ëlëk mom moy suñu avenir mom moy société wu suba donc laaj na ñu di leen topato ci ci jigen bi fu mu nekkulé jigen bu wérul d'abord diko accompagner ci wér bu yaramam mu respecté ay rendez-vous mom parce que loolu da fay jouer ci santé xalé bi ci li ngeen di def tay muy consultation cancer bi aussi nekk lo xamantene dépistage cancer bi nekk lo xamantene lo am solo la ci tout tank bi parce que mom moy namp itam ba ci fi mu juddo ba ci inscription ci état civil ba ci limu wara nampé limu wara lek meññef yi nga xamantene mom lañ ci wara def pour que xalé bi mëna dëgël bu ko bu duggé école tamit mu mëna jàng nimu waré loolu yëpp mu ngi ci loxoy bajjé lu gën té inshallah bima ko engagé won kërëb ci bureau ba dinañ ko matérialiser xam nañ né yé nañ ci taxaw bu baaxa ba mais man ci walu bima nekké dinañ leen accompagner ci renforcement de capacité formal leen bu baaxa baax ci outil yi nga xamné aussi di ngeen ko soxla pour dépister xalé yi ci malnutrition bi ci renforcement wu farine yi également yi nga xamné mom lañuy jox xalé yi loolu yëpp dinañ leen ci accompagner inshallah lepp lu agence bi organiser ci lu melni ci séminaire wala atelier jëm ci prise en charge tout tanki té bajjenu gox yi am ci rôle dinañ leen impliquer bu baaxa baax ko fa defal ñepp mënu accompagner ngeen di gëstu li nga xamantene mom moy structure petite enfance yu nekk fi ci parcelle assen école maternelle yi crèche yi dina waxtaan ak mère ñu xol nan lañ fi déggé bénn crèche communautaire pour que digeen ñuy xey ñu am ñu leen topatol seen doom case de tout petit aussi ñu koy tabax fi ci parcelle yaakaar na mère dina daanel classe ka nekk kërëm baaj am baajjatu unité 8 bi mi ngi ma ci doon rassurer ni classe buñ ko daanelé rek chantier dina commencé entrepreneur bi ñoo dafa gis ak ñoo donc ci li nga xamantene mom moy école unité 8 té case tout petit bi aussi bu ubé vraiment sen case lay doon ndax jël nañu disposition yi ba nga xamantene bajjelu gox yi concert familial yi relay ñoom ñep dinañ ci am accès bu ko défé ñu gungé ñu bu baaxa baax ci topato tout tank yoy vraiment ma ngi leen di féliciter ci liggéey bu am solo bi nga xamantene yeen ngi koy def di len encourager di len wax ni ko ñu ngi sen wet inshallah mu gudi muy beccat bu len hésiter ben yoon lepp lo xamne xalaat ngeen ni mën ngeen ko ci def mën nañ ko ci def bu ci dugale suñu loxo dom lañu dinañ ko def inshallah bu len hésiter ci sen yoon ma ngi leen di gërëm bu baax leen sa leen ñaan bi yaa nak nak li c'est pas la première fois daw ñëw na fi daw ñëw na fi yalla mi dara taw ñu ci fekkon daam ñu bari fekk na lañ ci rel ñu ci fekkon daam ñu bari fekk na lañ ci rel deewé né yalla nañ ko dajé yalla bu kenn man bu kenn man ngeen ñu fekkat ci wayé nak wayé nak yek rek mo am solo yek rek mo am solo ndax nit ki bu la doon jox aduna li ci biir nit ki jox aduna li ci biir te faalé wu la te faalé wu amul ben deer amul ben deer te koro bañu ñëwé di indi lettre am bi daf ñoo recevoir quoi soirée suñu doom quoi soirée suñu frère li ci ñepp wax mo ne ci mom ku wax mo ne ci baax dañ koy ñaanal yalla rek seen digënté yag yalla rafal leen ciat ak saytane ndax saytane du dara nit ke sa la ak nopam yalla na leen ci yalla mu ci ñaan yalla yalla na ngeen egg na yoon da ay xalé ngeen ci ñeen tek seen tank fofu la ñun tamit ñun tamit dañuy liggéey ci kéro bama toggé waxna la ko ci jigéen lañuy liggéey xalé yu ndaw yi kon bu féké yow yalla dafa dogal président dékk la xalé yu ndaw yi kon nak yow dañu wara lekkolo liggéey bi doon ben ndax parté bi ñun ñoko mom ñoko mëna défar ñoko mëna ya kon nak so taxawé pour débat passé ak so ñu ci impliquer dañ ci content do sa lettre mo fi jitu wax ni ko autorité yepp tok nañ ci tay waye bañu ñëwé wax na leen ko ndax duma xaar bañ ñëwé ba nga ñëw ma di ko wax dama leen ko wax ñu dégg ko xamal leen né ñëw nga ndax so exé ñëw nga so exé ñëw ndax tay ñëw na tay ndaw ñëw nañ fi dem indi fi lu bari abdou gay wax na ko ndax liñ ci joxé couvrir na bi kon ñu ngi lay ñaan yalla yalla la nga egg yalla bu la dara fa kasta yalla nañ aja ki na jé mi lay jax moy lay lay daara mati jaay mi mo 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 yoré ko yaangi deg
ajaram mbé nga xarnal fu do song ndax néna sa yaay la sa lepp la légui dafa départ rek ngeen légui la dem nga ñew waaw ya tuntu may ni ni suu may bo ba légui da na won day dem mané ko togal ñu na ngeen mu dem ko dalay xaar ci sérmi ni mu dem ko xaru la sa ñom ñepp dañ cey japp ñom ñepp lu japp ba nak ñu lay nday daara yi dayu daara yi néna nga japp ci ci talubé yi ci dayu daara yi talubé yi tamit ci tout tank yi lañu bokk té pastel ak ni gi ñu na bajjunu gox ya nday daara yo lekkolo bajjunu gox bo fi gis ci bajjunu gox bo gis rek nday daara nday daara nday daara kon def ci ak sotti ci la kon ak sotti ci la def ci ak sotti ci la kon bu ñu toggé fi nga ñew gëram nañ la sant na gëram nañ la sant na ndax nak so ñewé won né né ci jappé la non wayé téw bi rek waa ko ñu joxul won dara sax tagal bu ñu sagal daaw sagal ñu faré rek sagal bi ñu sagal rek tay ji ba ñu tegge li tax suñu xel jël ci yow aa nak ñu def daaw mo aa ni ñu def daaw amna no xamne so ni ko def sax bu ko def daaw du ñu dañu ci wala dinañ dañ lay ñaanal yalla ndax li ñu wax dal na suñu xel ci amna yaakaar ci yow ñu lay dent suñu bop bu baax baax ko ñu wo dinañ lu fu wu ko yalla ndax waxon na la ko dafa ay waxat ndax mbolam yeb teewuñu fo bañe yeb teewuñu fo won am nañ nak information ci indi dem ñepp am information ndax wax nañ ko ndax lu bax kenn du ko neub kenn du ko neub jerejeuf ñu lay sante di la gëre di la ñaan